bi ñu ngi lay nuyu. ñuy jaar baax a baax. tey ñu ñëw file ci Pikine ginnaaw raay ngir waxtaan ak yéen ci faat yu bëri yi nga xam ne daal dinañu koy nemmeeku ci réew mi naka ngeen ko gisee ak ban jàngat ngeen ci am. waaw faat yi moom ñaawlu nañ ko trop lañ ko ñaawlu. waaw vraiment kenn rafetlu ko ci àdduna yi et aussi war nañ renforcer sécurité gi surtout police da ngay gis xale yoo xamante ne dañuy xeex di yor ay ngànnaay dañuy gis ñoo xam ne ay mag sax dañuy xeex di yor ay ngànnaay loolu nag li ma ci lancé appel mooy que police moo war a gën a vigilant quoi yokk sécurité surtout bu ñu xeebati xeex buñ ko xeeb histoire kenn du ko xeex kenn du ko xeeb di moins puisque da ngay xeex ak nit ki gagné ko ci biir mbooloo mi xolam jóg mu mel ni ku ñibbi nga yaakaar ni ñibbi na fekk daa jëli ngànnaay yi loolooy waral rey yi bëri voilà. d'accord ñu gis ne ba Aziz Dabala ba ñu ko fàtte ak léegi bu ñu nee Pikine ginnaaw raay wala ñu ne Pikine ñu si bëri dañ naan duñ dem foofu parce que foofu dañuy faataate ka jamaate yéen ñi nga xamante ne yéen a fi dëkk nga ngeen koy dundee jamono ji. waaw loolu image bu ñaaw la man mii di wax ak yow ak keneen ak kenoon ñun ñëpp buñ génnee dañuy dund lu mel noonu supposons man damay dem Dakar waaw ñi ma fa xam nañ ni ginnaaw raay laa dëkk fi laay yaroo fi laay jóge fi laay yeewoo bu ma demee foofu nag dañ naan ma booy li xew seen koñ li xew seen koñ mais nag xam nga ne ginnaaw raay taxul ñëpp yem waaw taxul ñëpp yem mbon gi yaatu na mais en tout cas de toute façon li ci ëpp solo mooy que na ci ñëpp jóg parce que bakkan moom bañ koy bind du woon pour rey waaw mala lañ yenni mala sax lañ daganal pour rey mais pas nit kon nañ ci taxaw ni mu gën a gaawee daal nañ ci taxaw vraiment waaw. lan nga xalaat ne loolu moo tax xale yi di faatante ne ci seen biir. waaw li tax ñuy faatante moom yu ñàkk fayda lay doon fi ne nii moor yi fi am yëpp tey munoo xam carrément lan mooy victime bi waaw gars yi dañ koy recherché ba son duñ xam lan mooy victime bi kon xam nga ne ñoom ay moor yu ñàkk fayda la ay problème de weccet ay yoo xamante ne daal vraiment jarul sax rey ginaar waxatu asan ma laa rey nit yoo xam ne jarul dara dama jàppale nag comme ni ma la wax lànk rek xam nga violation bu xasee ba am comme violence bu xasee ba am moom munoo xam fan lay atteindre à tout moment nit mën naa rey nit moo xam xeex moo xam xuloo vraiment en tout cas daal bon bëggoon naa daal police ñu gën a dox seen liggéey daal bu baax a baax malgré ñoom ñu ngi def seen liggéey mais nañ gën a góorgóorlu bu baax vraiment voilà. d'accord ñu si bëri di wax que ne dañ fee war a tegaat peine de mort ndax d'accord nga ci côté boobu. waaw peine de mort nag moom man sama xam-xam da cee màccul jëm mais en tout cas dañ ne a nafsu bil nafsu waaw bu fekkee dañoo àttewoo ci àtteeg islam moom peine de mort ak ku sàcc ñu dagg sa loxo yooyu yëpp day ñëw moo tax foofu noonu comme man sama alio soriwul man mënu ma ci wax voilà vraiment. merci beaucoup. allez merci vraiment.